الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبفضله يهدي إلى أعمال الطيبات المباركات. أحمده جل وعلا أن وفقنا إلى خير الدين بأتباعنا أفضل الرسل، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله نبيه وخليله اختاره تعالى لتكون به خاتم النبوة وأفضل الرسالات. اختاره من أفضل القبائل وأشرف البيوتات. اللهم صل وسلم وبارك على هذه النبي الكريم الصادق الوعد الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين. قال تعالى: ومن يطيع الله ورسوله فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. وقال تعالى: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وقال عليه الصلاة والسلام: عليكم بالصدق فإنه مع بررا وفي الجنة، وإياكم والكذب فإنه مع الفجور وهما في النار. الدعاء المظلوم لا يستجاب. الظلم ظلمات يوم القيامة. وقال عليه الصلاة والسلام: المؤمن لا يكذب. وقال أيضا: قل الحق ولو كان مرا. بارك الله لنا ولكم بهذه القرآن الكريم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. أما بعد، أيها الناس، بوكي نيغي سانت يالله سبحانه وتعالى ديكو سانت ci xéewal yi nga xam ni defal nañu ko, defal ko suñu yeneen sallallahu alayhi wa sallam, waaye defal ko suñu diine ji di diine islaam. mbokk yi, suñu xutba bi paase ñu ngi doon xutba ci doomi aadama, rawatina jullit bi, ni mu war a taxawee temm ci njub, teg tànkam ci siraatal mustaqim. suñu xutba tey ñu ngi koy xutba ci jullit bi naka la war a nekkee nit koo xam ni dafa dëggu, ndax sallallahu alayhi wa sallam dafa nekkoon nit ku dëggu ba nga xamante ni nii dañ ko tuddee woon nit ku dëggu, nit koo xam ni ku óor la. kon képp koo xam ni yaa ngi roy ci sallallahu alayhi wa sallam da nga war a nekk nit koo xam ni nit ku dëggu nga, waaye da nga war a nekk nit koo xam ni nit ku óor nga, ba lépp loo xamante ni nii yaa ngi koy jëflante sa diggante ak sa boroom mu nekk lu dëggu.
lépp loo xam ni yaa ngi koy jëflante sa diggante ak sa moroom mu nekk loo xam ni lu dëggu la ci sa jëf ak ci sa wax. jullit dafa war a nekk koo xam ni dafay dëggu. moo tax yàlla wax ci alquran ni ba muy tagg ñi nga xamante ni dañoo dëggu mu ni ñi nga xam nañ ni topp nañ yàlla topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñooñu mooy ñi nga xamante ni dinaa leen xéewalal ëllëg ñu bokk ak yonent yi, bokk ak ñi nga xam ni dañoo dëggu, waaye bokk ak ñi nga xamante ni itam ñoo daan jihaad fi sabilillahi ba yàlla fayee leen ko. ñooñu mooy ñi nga xamante ni yàlla dina leen rafetalal ëllëg yowmal qiyaam buñ taxawee ci seen kanamu boroom, yàlla yëkkati leen dugal leen aljana ju kawe ji. yal nañ ci yàlla boole. sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax ni maa ngi leen di dénk ngeen dëggu ci lépp loo xam ni nekk ngeen ko. buñ la joxee palaas na nga dëggu ca palaas ba. suñ la joxee liggéey bu mën a doon na nga ca seet yàlla, nga ragal ca yàlla, nga dëggu ci li nga xam ni moom nga nekk. su fekkente ni yaa ngi def business sax, booy man di def nang ca suuraale subhanahu wa taala yàlla ba nga xam ni danga cay ragal yàlla, bañ a def li la neex. moo tax yàlla ni ci alquran maa ngi giñ ci sama bopp wala ci tàkkusaan wala noo ko mën a tafsiree ni doomi aadama yépp ñu ngi ci perte ba mu des ñi nga xam ni gëm nañu yàlla ba pare di rafetal di sellal seen diggante ak yàlla. mooy ñi nga xam ni dañuy dénkante dëgg di wax dëgg, waaye itam dañuy muñ lépp loo xam ni lor la gu jugee ci yàlla subhanahu wa taala. yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax ni képp koo xam ni gëm nga yàlla, gëm ni bésum penc am na, soo dee wax na nga wax lu baax, soo mënta wax lu baax na nga noppi. ndax ñàkk dëggu dina dem ba nga xamante ni nit ki suy wax du wax lu baax, du def lu baax. sallallahu alayhi wa sallam di wax ba tey ni bokk na ci li nga xamante ni min xusnil islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani. bokk na ci li nga xamante ni mooy tax islaamu doomi aadama bi dëggu, yàlla man ko recognize nangu ko, mooy lépp loo xamante ni du ca am yokkute ci yàlla mu bañ koo wax, bañ koo def. lépp loo xam ni daf koy yéegal mu am yokkute ci yàlla mu wax ko, def ko. moo tax ñàkk dëggu dina yóbbu doomi aadama ba muy tooñ moroomu doomi aadamaam. lépp ñàkk dëggu moo koy waral. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni bokk na ci yi nga xamante ni yàlla du ko baale, moo di ni doomi aadama boo xam ni tooñ nañ ko mu ñaan yàlla, bu boobaa yàlla dafay nangu ñaanam. muy wax ni tooñ baaxut, tooñ dalay jural ay lëndëm yowmal qiyaam, rawatina ci sa biir bàmmeel. yent bi mu ngi dénkaane ba tey ni nañ moytandiku di wax lu dul dëgg, ndax kat jullit day wax dëgg. jullit jamono ji nga xam ni mu ngi wax lu dul dëgg, kooku jamono jooju nekkatul jullit, jamono jooju ab yéeféer la. te ab jullit warul di nekk yéeféer léegoo léeg, dafa war di nekk jullit rek boo xam ni bu set la, bu sell la, bu yàlla gërëm la fu mu toll. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni doomi aadama bi rawatina jullit bi dafa di war di wax dëgg fu mu toll, nekk ci dëgg.
donte dañ lay rey sax nee na bu boobaa waxal dëgg gi ndax yow yaa def lii waaw man maa ko def waaye nag dama juum def ko loolu doomi aadama bu nekk da nga war di dundee noonu sa diggante ak yàlla nangu dëgg tey wax dëgg suñu xutba tey daal mooy doomi aadama bi dañ leen di fàttali ni doomi aadama dafa war a nekk koo xam ni dafa war a dëggu ci lépp loo xamante ni nekk na ko rawante na digganteem ak boroomam rawante na diggante nag ak mbokku nitam kon yal nañ yàlla defal dëgg rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina azaba annar rabbana la tuzig qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قوموا إلى الصلاة